fexe ba xale yi bàyyi xel alam bi te di ko toppatoo loolu moom mooy thème bi nga xamee ni moom la gouvernement scolaire u élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci René Marceron jàpp ci seen carnaval bi nga xamee ni ci ñaareelu fànn journée culturelle yi lañ ko amal. léegi xale yi liñ leen bëgg a jàngal mooy maanaam suñu dëkkuwaay bu setee dafa am lu bëri loo xam ne daf koy firndeel si suñu dund ak suñu wërgu yaram. récréation dañ leen di jàngal que boo lekkee ba pare sa emballage yi ak yeneen yi da nga ko war a dugal si poubelle yi. dañuy organiser journée li ñuy wax aussi journée investissement du yem kese si école bi mais léeg-léeg dañuy génn parfois ñu viser ay structures de santé ou bien des cultes religieux. gouvernement scolaire bi day liggéey ci loolu. ñoom sax am nañ fi benn tool ci biir école bi aussi yoo xam ne souvent ñoom dañuy won xale yi ni ñuy defee horticulture ak agriculture. carnaval bi nag nga xam ne ñu ngi ko amal ci boulevard principal bu Saly jubluwaay bi mooy yee nit ñi ci wàllu ñu toppatoo seen environnement waaye it ngir wanawaale richesse culturelle yi nga xam ne moom moo am ci suñu réew. culture lañ bëgg a wane. Sénégal xam nañ ni benn dëkk la kenn mën koo xam ñaar am na manjaak am na wolof am na tukulóor am na séeréer te ñooñu ñëpp malgré leur diversité ils vivent tous en parfaite harmonie. amul xuloo amul xeex ñoom ñëpp vraiment booloo nañ doon benn te ba ci école bi même fii bu dee privé catholique la vraiment l'harmonie se sent. nañ jël environnement comme thème. programme bu riche nag moo amoon ci journée culturelle yooyu ay podium ay tournoi de foot ay ngel ak yeneen i yëngu-yëngu yu caada ak yu tàggat